أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëwaat ak yéen incha allah suñu yóbbul koor gi nga xam ne dugg nañ ko nag ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadis bi nga xam ne dafa bëgg ñu bëggante te yàlla tax, siiwal nuyoo ci suñ diggante mooy baatu salaam. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni wallati nafsi biyadihi la tadxulu aljannata xatta tuminu wala tuminu xatta taxaabu awala adullukum ala cheyin isa faaltumuhu taxaababtum afsu salaama baynakum. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni maa ngi giñ ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci moom mooy yàlla ni laa tadxulul jannata xatta tuminu, du ngeen dugg aljanna lu dul da ngeen a gëm yàlla. kon bokk na ci sartay dugg aljanna gëm yàlla, te gëm yàlla du mat tànk gëmoo sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam boole ci. ndax iqaami salaa wa itaay zaka, waaw, joxe azaka, taxawal julli, waaye atiu allah wa atiu rasul, topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anashkur li way waaye de sant yàlla sant si ñaari waajur yooyu mu ñu taxali ko. kon du ngeen dugg aljanna lu dul da ngeen a gëm yàlla. laa tadxulul jannata xatta tuuminu, waaye wala tuuminu xatta taxaabu, du ngeen gëm du ngeen gëm itam lu dul da ngeen a soppante. nit ay jullit dañuy soppante, ku nekk yéene sa morom comme li nga yéene sa bopp wala lu ko raw ci mbaax. wala tuuminu du ngeen gëm yàlla, ñu nangul seen gëm yàlla xatta taxaabu lu dul da ngeen a soppante. moo tax ay jullit duñ bayante. yeneen bi nee na comme du ngeen dugg aljana loolu da ngeen gëm, du ngeen gëm itam loolu da ngeen soppante. awala adullukum, xanaa kon du ma leen tegtal ala shay'in ci mbir mi xam ne isa faaltumuhu bu ngeen ko defee taxaababtum da ngeen soppante. mu mel ne nañ ni ko waaw, mu ni afsu salaama baynakum, siiwal leen nuyoo seen diggante. bu fekkee koorom ni ko asalaamaaleykum, jàmm yàlla nekk ci yéen, moom itam mu delloo la jàmm jooju ni la wa aleykum salaam. bu yàggee rek yàlla def si seen diggante jàmm ak soppante. kon du ngeen dugg aljanna lu dul da ngeen a gëm, xanaa du ma leen du ngeen gëm itam lu dul da ngeen a soppante. xanaa du ma leen tegtal li nga xam ne bu ngeen ko defee da ngeen soppante, te mooy siiwal leen nuyoo seen diggante. rawahu muslim. kon yooyu ay wasaaya la ñu bàyyi ci xel baax a baax. ba ca des mooy bu ñuy añaanante, añaane nit ki teewul yàlla jox ko lam ko war a jox. bu dee wërsëg mënu ko añaane ba yàlla bu fekkee bind na ko ci jëwam du ko am. bu fekkee daraja la, bu fekkee xam-xam la, bu fekkee alal la, bu fekkee teraanga bu mu ma nekk ci àdduna nga añaane ko du tee yàlla jox ko ko. kon yéene ko ko, waaw yéene ko ko. moo tax alxasadu am na afaat, am na ay gàkk-gàkk yu bon a bon, mooy añaan. te añaan wax nañ lépp moo ci gën a maandu. bala moo gaañ kam jëm gaañ kim jóge. waaw yow ka ngay añaane bala moo torox yow nga torox yow. moo tax nit dana toog ci place di xaar moroomu jullitam torox, moom fa mu toog di xaar mu torox fa moom. waaw li yàlla bind ci jëw doomu aadama bi kenn mënut a teemu am ko. bu dee wërsëg ba mu nekk ci biiru ndeyam la ko yàlla bindoon. moo tax fa yaqulu llahu tabaraka wa taala, yàlla nee na am yaxsuduuna annaasa ala ma ataahum allahu min fadlihi, ndax da ngeen di añaane nit ñi ci li leen yàlla jox ci ay ngëneel. am yaxsuduuna annaasa, ndax da ngeen di añaane nit ñi ala ma ataahum allahu ci leen yàlla jox min fadli ci ngëneelam.
ngëneel yooyu nag mën na nekk ngëneelu wërsëg, ngëneel yooyu mën na nekk ngëneelu daraj, ngëneel yooyu mën na nekk ngëneelu xam-xam. mboolem lu yàlla jox nit ki rek yéene ko ko. waaw am yaxsuduuna naasa ala ma ataahum allahu min fadlihi, surati nisaa yi. te wax nañ ni añaan daa mel ni safara ni muy lekke mat noonu la añaan di lekke jëf ju baaxu nit ki. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni iyaakum wal xasada, maa ngi leen moytandiku lu añaan. fa inal xasada naka añaan yakulul xasanaati day lekk jëf ju baaxu nit ki ci yàlla, kama takulu naaru comme ni muy lekke safara alxatab, safara ni muy lekke mat nga xam ne da ngay jël gànj gu mag teg ko ci safara muy tàkk ba gànj gi lépp nekk ay dóom. noonu la añaan mel, sa jëf ju baax ji ci yàlla noonu la koy lekk. kon yàlla yàlla musul ci aafaat yooyu, jikko yu suufe yooyu, añaane nit ki yeeg ñàkk koo bëgg ak yooyu yëpp ay jikko yu mota moytu la. yàlla musul ñu ci. yàlla nañ bëggante ngir yàlla, dugg aljanna ñun ñëpp ngir yàlla. yàlla buñ añaane kenn. ku ci ne sa moroom lam am ci ngëneel ak teraanga jàppal ni yàlla moo ko jox, nga yéene ko. yal na yàlla defal jàmm koor gi, yal na yàlla def ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. yal na yàlla yërëm ñi ñun ñëpp boole ñu dugal aljanna ci kattanam ak mbaaxam. hada billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.